nee na muy laaj nag bi mu àndee Xadir naa Xadir ñoom ñaar bi ñu àndee ndax Uways naan na ci ndoxum maawul xayaati wala naanu ci muy laaj bu fekkee naan na ci naka la defee Xaadim Rasul bu fekkee naan na ci ndoxum kii ndox moom maawul ayaati bu fekkee naan na ci ñu mu defee ku tedd ki maanaam la benn Uwaysul Qarni fekkul Seydina Xadir ci àdduna Seydina Xadir yonent Yàlla Moussa la dajeeloon te Moussa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana junneet Uwaysul Qarni kon ci zahir àndul woon nag Seydina Xadir yonent Yàlla Moussa la dajeeloon moom la gisee noonu Seydina Xadir moom la wax ne moo naanoon ci maa ul xayaati kéemaan la bu suñu borom indi woon lëbbaat ko jëlee ko fi keneen beneen bindeef ci Seydina Xadir rek la ñu wax ne moo ca naam keneen Uwaysul Qarni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokkaloon jamono moom itam lu bari lañ ko nettali nafas rahmaan min jaanibil yaman ila axirihi wax ne leen Seydina Omar ak Seydina Ali ñoo daje moom ñoo ko gis ba di ko ñaan lool ila axirihi waaw diggante Seydina Uwaysul Qarni ak Sëñ Tuubaa ngeen di wax waaw ci ban sila maanaam ban relation ci mën cee laaj naa li waral loolu mas naa dégg nga wax ci Amérique bi amee saaba yi ko gis ne ko ñaan loo waaw mu ne yow loo wax suñu borom def ko moo ko wax sallallahu alayhi wasallam mu ne yéen ñu jógee ci Muhammad di ma ñaan loo doy laaj mu ne takk ndeer ba laa gis doy laaj ñu ne ñoom Abubakar ñu ne ko laaj yow nag mu ne doon naa ñaan suñu borom woon ma ko ay kiraay yu ma teeg min ma dañ koy gis ak ñoo xam ne waxtu wu leen neexee gis ko ñii di wax ak moom loolu bokkul ak ñu gis darajaam dëgg ci yàlla fu mu toll ndax alxadaratul ahmadiya ak alxadaratul muhammadiya dañoo bokkul al ahmadiya moom yonent yi sax fekkuñu ko ca kenn ci yonent yi sax xamul maqaamam na mu toll dëgg ñu ko xam suñu borom rek ko xam Sëñ Tuubaa ngi wax ci muqaddimaat maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi muxayyabatun fal taqra an suuratan nañ ku dul yàlla rek ump na la moom maqaamam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku dul yàlla rek ump na la